bépp oustaz wala bépp imam boo xam ne da ngay bëgg a jaay sa xam-xam pour ñu xam la wala pour nga am ci portefeuille loolu yàlla taxatul te bu yàlla taxul da ngay perte. oustaz ak imam warulaa tere nekk mécanicien wala soudeur métallique wala technicien wala commerçant wala carreleur wala maçon boo xam ne or loolu ngay def ci wàllu diine da ngay am fooy amee sa sutura ba doo xaar ci nit ñi dara. mais képp koo xam ne dafa bëgg a wax pour nit ñi jox ko alal wala mu jaay image am yàlla génn na day nekk kuy ngistal day nekk koo xam ne day mujjee doon benn businessman ci wàllu diine. kon képp kuy oustaz képp kuy imam na moytu loolu, nay waaraate te yàlla rek tax wax te yàlla tax, ndax yàlla moo am fay. te képp kuy wax na xool aqi yàlla ak aqi boromam, waaye ñu woo la rek ci télé wala ci rajo wala ci ay conférence nga ci business, loolu moom gënul. waaye nag boo ñëwee ci waxtaan ba pare ay julit jël dara jox la ne la lii ñoo ko barkeloo, loolu moom dagan na la. waaye temps ngeen may fay pour ma waxtaanal la wala temps ngeen may fay pour ma conférenceal la, loolu benn borom xam-xam bu am tawxiid am ragal yàlla du ko def. ndax day xam ne loolu muy dem di waxi yàlla moo ko sant ak yonantam te ñoo koy fay. ndax alquran moo ne fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminuun fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir ila man tawalla wa kafara fa yuadibuhu llahu azabal akbara. kon bépp ustaaz bépp imam waxal te yàlla tax, bu yàlla taxul bàyyil. lépp luy alal li la yàlla war a jox boo liggéeyee mbaa nga sabab lu yàlla dina la ko jox. loolu laa mën a tontu ci laaj bi. bépp julit bu am lu muy laaj ci diine wala mu am lu mu bëgg a xam ci diine wala ku am ay gént bëgg ñu firil ko géntam wala ku bëgg a am istiqaara boo xam ne sunna la bu dagan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu digle woon ko rek dinañ ci mën a laayante ak moom biir te yàlla rek tax. mooy incha allah dinañ ko ci leeral ci wàllu xam-xamu gént ak ku bëgg a istiqaara ak ku bëgg a laaj ci diineem ak ku bëgg a laaj ci addunaam. yàlla na yàlla boole ñu dimbali ñun ñëpp ci barki yonent sa salaam. waaw waa Seneweb ñu ngi leen di waa Seneweb TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla na chaîne bi dem ba nekk télé bu gën a mag ci adduna bi ànd ak barke ak sutura ji ciy liggéey ñëpp yàlla yombalal leen xéwal ñu koy seetaan tamit yàlla jàppandal seen i mbir te dimbali ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.